avant tout d'abord sister ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, longue vie à toi, beaucoup de bonheur, santé et de prospérité vraiment parce que nag gis nañ depuis bi nga ñëwee ci réseau bi du xuloo du xeex waaye yaa ngi comédie yaa ngi def ay ambiance ba ñëpp ci loolu lañ leen nawee donc Coumba ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay di kontaan bu baax a baax ci déplacement bi ngeen def parce que temps dafa seer te yaakaar naa fii kenn amul temps waaw kenn képp koo xam ne bàyyi na yitteem rek ñëw pour sama bis bii maa ngi lay sant bu baax a baax waaw. alors Coumba ñu gis ñu xam naa ne fu ñuy tàmbalee rek ba tey foofu la ñuy jeexale mooy sa diggante ak Wally Ballago Seck Faramareen bi ndax nag képp ku nekk bëgg na am relation ak moom waaye yàlla dafa dogal yow yaa mujjee ñëw ci showbiz bi waaye mu def la comme doom wala mu def la comme jabaram ba tax ci lu bari dañuy gis ni que Wally day génne di wax ak yow wala day génne di def ak yow vidéo fan nga jaar ba xamante ak Wally Ballago Seck. waaw suñu Wally moom ma doon wax ci moom fii ba suba du jeex parce que nekk na koo xam ne baax na li ma gën a neex ci moom mooy oyof gi mu oyof ak ki nga xam ne maanaam xeebul kenn ku mu gis def ko ne boppam yaakaar naa ne suñu Wally bu ma xeeboon wala mu xool ci man dara du ànd ak man ni mu àndee ak man vraiment waaw. fan ngeen xamante yow ak Wally Seck fan ngeen xamante lan moo waral relation boobu noonu direct bi ngeen am yéen ñaar. waaw man dama daan def moom ay vidéo rek comme si ko ni ko samay morom yëpp di defee di foo di kaf yooyu noonu waaw am samay sentiment rek war ko wax ko rek ne ko sëñ Wally su teb di xaar nag mu ne ma di xaar tamit mu naan ma mu ne ma moi aussi je t'aime. fan nga ko déclaré je t'aime boobu noonu. je t'aime bi waxee naa ko fu ne waaw je t'aime bi moom boo bëggee dégg-dëgg waxee naa ko fu ne TikTok kay xanaa la yàlla dogaloon rek waaye si loolu leen yëgut si na ba fépp dem naa fa. di ko wax sa je t'aime. waaw fépp dem naa fa naan ko waaw. fan la tontoo Sinap Insta wala TikTok. TikTok la tontoo. fi la ko ñëpp yëgee fi la ma tontoo waaw. bi mu la tontoo en tant que yaa ngi doon topp ko bu yàgg di ko déclarer sa amour envers moom comme ñëpp bi mu la tontoo ban yëg-yëg nga am. xanaa yëg-yëg bu xol bu féex rek. bëgg nit ki ay ati at di ko déclaré un jour ñëw rek mu ne la moi je t'aime loolu doo bëgg bëgg da ngay def. ñaareel bi tey lañ ko officialisé ndax gis nañ démb vidéo bu mu def di la souhaiter happy birthday mu nekk ki nga xamante ne mooy aawu buur këram sa relation ak aawu buur këram ndax nag anniversaire Wally bi gis nañ nga ñëw wala nga génne def benn vidéo boo xamante ne di wax ni que aawu buur këram moo la jox ay ticket yooyu. waaw man ak aaw dañoo kii daal dañoo juboo ànd jàppale suñu jëkkër ji parce que suñu jëkkër ji xaju si problème parce que moom sénégalais ñoo ko bëgg chaque jour dañu koy soxla si musique bi xam nga man ak moom buñu dëkkee si coow rek du baax moo tax parfois daal ñu séq jàmm ak salaam man parfois sax maay cokkaas de wujju parfois maa koy cokkaas sax di bëgg waaw wujju jàmm la woote yow yaa koy cokkaas waaw parfois maa koy cokkaas yooyu noonu laay jàmm la woote de waaw. mu doon premier cadeau ci loo xam ne yow yaa ngi mu jox la la wugal. waaw. loolu nga dundee ko nag après famille bi ñu woote fan si loolu nga dundee ko nag. macha allah kontaan ci rek parce que nag tamit dafa ñëw sama dëkk. suñu Wally xam ne Diourbel laa dëkk. Bawol laa am chaque jour dama koy wax Bawol laay tiitaroo mu ñëw ba biir Bawol siggal ma sagal ma te nee naa man je suis fière d'être Bawol 100% saa Touba pire. kon nag suñu Wally bu ñëwee bu ma déggee ne day ñëw Bawol man foog ma roo fi pexe du doon waaw kay nag robu mariage boobu kay dama ko doon rêve rek bëgg naa kaa sol robu mariage dem nga si ñaata robu mariage boobu noonu dem nga si ñaata robu mariage 500 000 rek lañ ko kiiyee ñu ko def waaw jaral na ma ko Wally jar na lool jar na lu ko ëpp de yow moom suñu Wally bu la soxla woon ma jël la jox la ko de alors Coumba ñu ñëwaat ba tey ci anniversaire bi rek xam naa ne foofu lañ koy tëjee daal di dem ci leneen gis nañu anniversaire bi Wally Ballago Seck mu génn defal ay vidéo mu nekk vidéo boo xamante ñëpp a ko kontaan lu waaye itam bu ñu delluwaatee ci anniversaire bi ñu gis la surprise jox la ticket VIP ba joxaale sax yeneen ñaari nit
ñu ñëw ànd ak yow ku ci mel ni njaayloo xaw ma ak keneen ñu ñëw ànd ak yow ci soirée boobu tey jii ni waa ci anniversaire bi Wally lan la defal. waaw sëñ Wally moom boo bëggee dégg dëgg man ñi ànd ak sëñ Wally ñëpp man dañ maa bëggal seen bopp ba ma xam ko. billaay wallaay sama anniversaire bi donc surprise bu ne jot naa ko billaay wallaay ku nekk damay woo kar misa ceg-ceg bi ngi ñëw di la livrer lii te yaakaar naa loolu ñu la yëg rek ñoo la koy defal te sëñ Wally fu ma ko fekk mu siggil ma fu ma ko fekk mu woy ma xoolal ma lii xoolal lii jëlal ma lii lekkal Wally na rees ak jàmm saf na neex na nooy na duuf na lekkal gâteau baa ngi noonu en plein anniversaire nga jàkkaarloo sa jëkkër nii. waaw ma yàsi ma sa biga maar nee naa la yow sa kanam gii duma ko sax lekk dama koy woy teg ko nee di ko xool ñu gis yow Kumbis bay wax si Wally dangay ànd ak benn émotion boo xamante ni dañuy sentir ba refléter sa kanam mbëggeel la cofeel la wala lan la Wally sa jiiñ ba nga xamante ne loolu day refléter sa kanam. sëñ Wally kay li ma ji yéen sax xam ngeen ko non xam ngeen ko kay parce que yéen sëñ Wally heure bu ma demee si soirée suñ xëyee dinañ dégg yaa ngi dégg te loolu koo yëgu doo ko def sëñ Wally fu ma fekk siggil ma fu ma fekk yëkkati ma te bu ko neexoon loolu di ko fekk parce que sëñ Wally man mënu ma ko apporter dara maa ko mujjee xam maa gën a tuuti suñu ko xam mais dañ ne yëg bëgg yëgu koy fay te ki la bëgg moo la sonal ki la bañ daf lay noppal te yaakaar naa ne am na nu mu doon demee su demee nii muy demee masa bul jooy loolu laa doon wax léegi buy wax si Wally day tuur ay xewal day am benn émotion bay refléter ci ak kanamam mu ngi noonu dama koy ñaanal lan ngay ñaanal Wally mu sut ay waajuram ay fan amiin amiin yàlla bàyyi ko fi mu yàgg toog di ñaanal ay waajuram lépp loo xam ne mi ngi koy rêvé lépp loo xam ne mi ngi koy bëgg suñu borom defal ko man de kontaan naa ci moom te képp koo xam ne Faramareen nga kontaan nga ci moom parce que nii mu taxawee ak man nii du man kese la ko taxawee bépp képp koo xam ne ay Faramareen la rek noonu la ko taxawee bu la gisee te da nga yaakaar ne yow la gën a fonk yow la gën a bëgg fekk ama aleeka ne ñëpp la yemare amul xaaj ak seen ma lay ñaanal longue vie si yow sëñ Wally dundal lu bare dundal ba say may di baawaan loo dund dayut yàlla bàyyi la wujju nag lépp loo xam ne bëgg ngeen ko rek yàlla defal leen ko vraiment kontaan naa si yéen rusuma benn yoon ànd bi may ànd ak yéen te réccuma ci dara tamit te bu dee doon tey ma defaat ko gis nañu soxna Aïdara foofu la ñuy tëjee rek soxna Kumbis gis nañu soxna Aïdara kenn xamu ko ci génn wala muy wax ay nit wala muy dem ci ay yenn yi man sax maa ngi tuur ay xewal gisuñ ko benn yoon muy génn dafa nekk koo xamante ni elle est très discrète mais avec toi gis nañu soxna mu ngi jox ay jéego di wax ak yow waaye di yónnee sax ay nit pour jot ci yow affaire yooyu noonu loolu nan nga ko gisee en tant que soxna Aïdara dëgg bi nga ko doon am ak moom une femme très discrète calme. voilà jour anniversaire yi sëñ Wally dañ ko jàppee man xam nga ne sëñ Wally moom bu anniversaire même bu ñu ma joxoon carte invitation bu ñu ma joxoon daal damay dem mais daf ma woo mu ne man Ndiaye faa dem ma woo ma ak Paco Modou Baye ñu ne ma barki dem ba tey ñu ngi lay woo Kumbis mënuñu laa jot fekk damaa nekkoon Touba ñu ne ma sa carte invitation mi ngi nii soxna moo la ko jox soo ñëwee nga ñëw nga jël sa carte invitation ñoo ma indi sama carte invitation ba si man ñu jox ma ko te dèjà loolu koo yëgu doo ko def mais yàlla xam na ne rëccu ma benn yoon ci li may ànd ak yéen yàlla xam na loolu te rus laa loolu ma benn yoon te man ak yéen ba géej gi di fer macha allah man ak yéen ba géej gi di fer merci beaucoup mu ngi noonu gis nañu kaddu yi rafet yi nga xamante ne moom la Kumbis bu baax nag Faawaali bi nga xam ne moo jaar si gata bi merci kontaan naa bu baax a baax Faawaali borom Paris yow nee naa amal jàmm rek kontaan naa bu baax sa diggante ak Ndiaylo kooku moom nee naa la dafa nekk sama mag boo xam ne dama ñëw Dakar lu tax ma ñëw Dakar sax moom ci la bokk ma ñëw Dakar mu wutal ma fi liggéey ñu ne déetawaay mu may jàppale chaque jour mi ngi may woo di ma conseiller billaay wallaay chaque jour mi ngi may woo di ma conseiller bu déggee si dara loo xam ne lu négatif la wala loo xam ne sax man dama ko war a def loo xam ne moom bi nga ma koy dawlu sax damay woo Kumbis bul def lii Kumbis bul def lii defal nii chaque jour
man Ndiallo daf ma bëgg bu ma xam ko. billaay wallaay wa taala. gis nañ léegi bu ma dugg ànd ak gâteau bi nga tuur xewal ba mënatoo tenir sa bopp Ndiaye Lo seen relation yéen ñaar seen relation familiale parentale wala dafa nekk loo xamante ne diggante ñaari nit ñu bokk benn dëkk mu gis la bëggal la boppam. xam nga dèjà da ngay gis nit bëgg ko. Ndiaye Lo loolu yëg-yëg boobu la am ci man. daf ma bëgg ba mu xam ko. te nit gis nga boo ko bëggee boo ko soutenir jàppale ko rek moom da koy xam. te Dakar bu fee ñëw. parce que mën naa ne man am ma fi ay àndandoo am ma fi dara su ma génnee suñ kër Vespa laa jëm si Ndiaye Lo su ma paree Vespa duggaat naa sama kër. am ma fenn foo xam ne dama fay fréquenté wala dama fay dem. te fu may dem si biir Dakar man a Ndiaye Lo ñooy ànd. dèjà yaakaar naa loolu ay porte moom ko ubbi rek ma koy ñaana tamit moom tamit mënu maa wax si moom. ma koy ñaana bu baax a baax mu dund lu baree dund ba ay mayam di ko baawal. billaay wallaay sama mag dañ koy chaque jour dañ koy remercier bu baax a baax nag gis nañ ni ma taxawoo. sama yaay chaque jour da koy remercier ndax gis nañ ni ma taxawoo. da yaakaar naa ne loolu noonu ah. mu ngi noonu mu ngoog mbokk internet yi ñoo ko déggandoo kaddu yi rafet na lool Kumbis ndax nag booy wax ci koo xamante ne defal na la teraanga boo xawee tooy xool tuuti rek da ngay sotti ay xewal mu ngi noonu donc sister ñu ngi lay ñaanal yow itam gudd fan ak wér lépp lu la nit ñi ji rek si yow la ko fekk baax ndax nag yaa baax yaatu vraiment même koo xamante ne sax jëflantewul ak yow bu la gisee si réseaux sociaux bi yaa ngi bégal nit ñi waaye yaa ngi ànd ak dal ak tey lu gën a jafe ci xale nga nekk su yoon boole woo ci dara loo xamante tey dañ lay xeebe donc merci beaucoup et merci beaucoup téléspectateurs Actu Média ak Sen People merci beaucoup au revoir